Troisième combat, deuxième combat de la soirée. Troisième combat de la soirée. Quatrième, on a dû préparer Laye Peul ak Vita. ngeen ñëwee ngeen dimbali ñu rek ngir yàlla xam nga asamaan si neexul il faut ñu présenter mbir yi woo mbir yi combat yi gaaw parce que combat yi fukki combat la bu ñu doon foofu loon 10 heures fi la ñuy fekk ngeen may ñu rek
léegi nag troisième combat ci biir géew wi Thiely 2 Boy Walo ci biir géew wi quatrième combat ngeen préparé Gaynde Daaru yoole la ah amul accent gi ci kaw amul accent gi ci kaw ah doo defoon ci accent gi yool rek nga def yoole voilà